xam-xam kenn du ko seet ci alal na nga xam li fi nekk kay alal moom leen di seet ci xam-xam. wax naa la it booy bëgg nit na yàlla tax bu dee alal baataar xamal bis day fanax. dañ ne ma nit ñëpp dañoo lëndëm ma ne leen ana gan nit moo fi leer ba ñëpp xam bitteem ak biiram. nit lim lay wan jàppal ci loolu te bañ di lijjanti ay mbiram foo toll. boo bañee xam ay ayibam bu lijjanti biiram. ndax koo lijjanti mbiram gis ay ayibam te koo gis ay ayibam xeeb ay mbiram. ñu ëpp ci ñun am na ay ayib yoo xam ne nii bëgguñu benn doomu aadama xam ko. ayib yoo xam ne nii defoo nañ ko sunu paase wala sax ñoo ngi nëbbu di def ko. li ma lay wax mooy suturaal sa bopp te suturaal doomu aadama yi ndax yàlla kat suturaal la. bul xam ayibu kenn ba koy wane ndax kat képp koy wane ayibu jàmbur bis dina ñëw ñu wane sa ayib. wasalaam.